Le champion mangata ku nek bari yepp nek kon buñ la déggé mbir li tax ma né ngir jamm na dama lay transmettre nuyo gidiram buñ le président ak mbir dem ci li nga xamantene dégg kon nañ la ko ba bes top tay yalla may la ko fan may la wër bang koy dello te jëlu ci ko ci say loxo parce que nombre tank nak bu ko tak li nga wara ñaan moy bes bi ngay dem di xol nit ñi tay moy bes bu jara fete parce que c'est une charge difficile qui vient de rendre ce qui appartient à l'ensemble des Sénégalais nga and ak say nit ne li ngeen ma joxone def na ci ba yegg ci fii jox naa leen ko maam beneen waar kon tey buñ la gërëmee ci turu président Macky Sall gërëm la ci turu réew mi gërëm la ci turu sportif yi parce que fi jiitee ndeyu nga xamante ne ñooy ndeyu fédération fi ñëpp di daje jël na kàddu li mu wax rek doy parce que li mu wax moo am doomu aadama nag def loo xamante ne ñëpp a naan waaw ñëpp bëgg nañ ko waaye bu jafe am parce que ku nekk moo libre na muy gisee waaye état bi la dénk ak ministre yi ma fi ndir yëpp de Ousmane Faye Amatar Ba bokkuñu personnalité mais nous avions la même mission cela veut dire que l'état était constant ci lim bëgg ci làmb ci mooy développé ko ñu jox la ko pendant 26 ans et quelques jours kon tey jaadu na ñu sàkka jaadu na ñu sant la sant ba nag gën naa neex ba nga jëlee kàddu la nga wax mooy gisoo sa bopp ci réussite bi li nga gis mooy da nga ànd ak ay doomu adama ñu am le même engagement ànd ak yow pour ngeen tabax defar li nga xamante def nañ ko seen loxo état bi am ngeen yaakaar ko tasoo yaakaaru état bi waaye loo gis dafa dafay jeex mission bu ne day jeex dañuy ñaan bu jeex jeex ci sukura tey yàlla defal nañ ko nañ wax alhamdulilah defar la parce que Khady Samb day wax man lu bare bari fee ma ko doon seetaan nit ba may gën a mettre dal gis ne kii arbitré da ngay gis sax des fois nga gis ko parta wala mu yor buteel bi sotti suuf mu mën a défendre bopp suñu demee nag ba lijjanti mbir yi ba nga teg ko ci yoon wi ba tey nit ñi gën a gis seen bopp promoteurs yi gën a am sécurité pour def seen xam mbir yi gën a am lu ñuy gagné dëgg-dëgg war nañoo mën a sant yàlla Sénégal nag doomu adama sax en général moo mel noonu ni nga mel du la sax ni nga bëgg a mel rek moo lay tere nag boo nekkee benn jàngalekat comme man au lieu nga sant yàlla ci li mu la defal nga doon am jàngalekat rek xam ne say moroom a ngi ci wet bi nekkuñu jàngalekat te jàng nañ bay bëgg a dee ba yàlla ko dul bum yow nga bàyyi fa loola la yàlla defal nag naan inspecteur laa bëgg a doon caf ka gi nekk ci njàngalekat doo ko yëg parce que inspecteur bi mooy tere ñaw doo xam ne kon li ngeen jot a def am na solo ci ñi ko gisee ne làmb jàng def jéem moo tax état bi laay kon ñu ngi lay sant la yàlla di la wax ne nag tettu capitalité 26 ans consommé plusieurs ministres ba pare ñu bàyyi la nga dem mag mot naa bàyyi jum réew mag mu baax xam lu baax dafa war a toog boo conseillwul sax CNGM ngay conseil ministre des comptes bi fi ne di warlu ndàmp ci conseil état bi
amnani mëno def lénen parce que moy sécurité. Nous tous nous avons la même maladie ak gémé parce que dañu bëgg la buñ nit bolé ñu koy top buñ nit bolé ñu koy top man nak loolu fa dal ma gay dal ministre lambi